est temps. instant bii nii dama cee toll kon dama ko war a def na ma gars yi jël ponkal yi ñaan ponkal lañu nañ ma jël ma bëre luy problème bi. waaye bëri na ay adversaire damay bañ koo fi woo turam mu dagg ko def ko statut di ko tiitaroo te du la jël man damaa sonn ci loolu. bool benn adversaire laa fa muy Tapha Tine kooku day xaar dama ne na ma gars yi jël instant bii il est temps mu promoteur yi tëggalul promoteur bu ma si jàpp dinaa commencé di noq promoteur voilà moo promoteur yi jëlul tëggalu ma wala ma génne sama raxas bi sama denc bi ci boppam laay génne coow li jeex. tey dama ne tey benn gel daf maa woo pour iri ma pour tëddee ma bañ na ko dama bëgg làmb tey nag laa ko may su fekkee promoteur yi tëggaluñ ma làmb ma génne sama denc bi ndax sedd baa ngi di ñëw ren sedd célibataire yu mag yu bari dinañ génn àdduna te man du ma toog xuñ di ma rey du ma def loolu. non yàlla xam na ne man delloowu ma dara waaw man moom delloowu ma dara samay adversaire bu ñu pare rek man pare naa pour bëre ay xale laa lam mooy suñu mbécce kay jarul mooy tonteeg yooyu nañ bëre waaw. ñëpp mbër yëpp képp kuy adversaire bu Pape Ndoye rek pare naa pour bëre ak yow. li may wax dëgg la ci man te lu wér la waaw man lam mooy sama mbécce su ma sañoon chaque saison dama ciy bëre 4 combats wala bu néew ba néew 3 waaw. wóor na yàlla gars yi maa leen mën maa leen ëpp doole maa leen gën a pare te barke alxuraan ku ci lekk sama avance buñ duggee fii di nga xamante ne foofu ma ñu ngi sant yàlla nag nekk suñu entraînement.